بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ginnaaw bi ñu sante bur yàlla azza wa jal julli ci yenentam bi alayhi afdalu salaa wa askat taslim ñu ngi nuyu suñu mbokku Laayante Biir TV di am kontante ci dalal giñ ñu dalal ci waxtaane lenn ci xéewalu yàlla subhaanahu wa taala yu màgg yi nga xam ne suñ ko doon lim duñ ko mës a jeexal wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha te it wa ma bikum min ni'matin fa min allah bépp xéewal bu ngeen am sante leen ko yàlla ndax ci yàlla la bàyyeekoo te moom dong mooy ki ko am mooy ki ko mën a joxe xéewal yooyu it buñ ko doon lim du xaaj du jeex waaye dañoo bëgg a ñëw rek waxtaane ci lenn ci xéewal yi mooy xéewalu garab wala gàncax nga xam ne xéewal yi ñu yàlla defal li ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci bés bi mu ngi jóge ci garab yi wala gàncax wala mbay sax su yeboo nga ne mbay kon dafa jeexintal lool ci suñu dund jeexintal lool ci suñu wér-gu-yaram waaye jeexintal lool ci suñu maanaam ruux ngir ne doomu aadam ngir mu mën a taxaw jaamu yàlla foog mu lekk foog mu naan ngir xelam daal di dal mu fàttali ko xéewalu yàlla mu reconnaître loolu yëg ne yàlla rek mooy ki yeeyoo jaamu ci dëgg ku dul amul kenn ku yeeyoo jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla azza wa jal garab yi nag boo ciy wax da ngay lottu sax di ci wax ci xéewal yi ci yàlla def ak kéemtaan yi ci nekk lu tax ngay lottu ci di ci wax mooy lépp loo wax ci garab bi rek am na loo bàyyi yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo defal garab yi ci suñu bët lay màggee mu dem ba meññ ci suñu bët suñu kanam mu dem ba ñor yàlla def daganal ko yow nga mun koo jëfandikoo boo paree loolu jeexintalaat ci sa wér-gu-yaram kon jaam bi bu sante yàlla ci loolu dañuy wax ne doyul loolee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan yàlla subhaanahu wa taala doon ko sant ne sant ñeel ne yàlla mi nga xam ne moo ma leyal moo ma nàndal sant ñeel ne yàlla boobu te loolu awma ci kàttan awma ci pexe awma ci mën-mën mais moom yàlla kese mooy ki am kàttanam mbokk yi su ngeen seetloo xoolal garab yi fi daje lii ma jàpp ni papaaya la lii kaani la su ngeen seetloo benn ndox moo ko arrosé waaye kenn ku ci nekk bokkul ak lay saf ci yow waaye benn bu ci nekk bokkul ak sa morom melokaan papaaya bi boo ko lekkee tey mun naa neex lool si yow waaye kaani gi tey boo ko lekkoon tey boo yebool mun nga yendu ji hôpital wala nga fanaana ji fa ngir wextan ba ca nekk kazalik beneen gàncax bu nekk ci wetam mango ngi nii saf suukar loolu waaye lu muy saf suukar moom ak papaaya bokkuñu la ñuy saf mbokk yi kéemtaan boobu yàlla def na ko ci ay mbindeefam xatta ba ci doomu aadam yàlla def na lu mel noonu ci moom loolu moo tax dañuy wax ne làmmiñ yi lottu nañu di sant yàlla sant boo xam ne moom yàlla moom mooy ki ko yeyoo làmmiñ yi lottu nañu di ko sant li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax subhanaka laa nuxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik sell ñeel na la yow yàlla yow mi nga xam ne na nga taggee sa bopp te yow yaa xam sa bopp ñun lottu nañu ci di la ko taggee lépp luñ la tagg munul jot ci tagg biñ la tagg ndax yàlla subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama
waaye tàggatal ko gàncax yi tàggatal ko yeneen mbir yi nga xam ne du gàncax lu ci mel ni bàyyi ma yi yeneen jamaadaat yi mu tàggat ko pour doomu aadama mën a taxaw ci kaw suuf nekkinam nekkinu xalifatullahi fil ard ci taxawee mission wu borom bi ci kaw suuf loolee moo tax yàlla defal ko wërsëg boo xam ne da ko yaatal nga xam ne doomu aadama day mën a jëfandikoo lii jëfandikoo lële te fekk du ko lor te fekk sax dafa baax ci wérgu yaramam yooyu ci xeetu kéemtaan yi yàlla def ci mbir yooyu la waaye bokk na ci njàngat li gën a rëy pour doomu aadama mën a góorgóorlu ci topp yàlla mooy tandiku lépp lu koy yàkkal digganteem ak boromam ngir ne ëllëg kat su góorgóorloo ci loolu daa war a am lu mu dajel mooy yii mu dajel fii war naa dajeg yu ko gën a neex ca biir aljanna moom la yàlla di nettali ci surtu baqara ne ñi gëm yàlla saa yuñ leen indilee xéewal ak ay furi dañuy wax ni lii de dafa nuroog liñ gisoon ci kaw suuf bañ nekkee ci àddina yàlla ne leen dañ leen ko indil wa utubihi mutashaabiha dañ koo indi mu nuroo rek waaye jege woowuñu sax ndax xéewal yi nekk àjjana moom yàlla subhaanahu wa taala rek moom moo xam la fa nekk ci ay xéewal te benn bu ci nekk dafa wuuteeg yi nekk ci kaw suuf mais yii nekk ci kaw suuf nit ñi di ci dund loolu daf ñuy bàyyiloo xel ci ne sëgëm yi nekk ci kaw suuf lii la ci doomu aadama di yëg ci caf ko ci neexaay kon ya nekk ca biir aljana nan la war a mel yoo xam ne yàlla subhaanahu wa taala wa talxim mangduud ay garab yoo xam ne ay ker yoo xam ne dafa roofaloo nga xam ne da ngay dox ay kilomètre doo génn ci ker ga te daaray naaj du la laal waaye yemul ci loolu garab ya gàncax ya fa nekk amul ndëkk amul dara mooy ñam booy soxla rek nga daal di koy jëfandikoo kon loolu day waaraate la ci ñun ci lu ñu mën a góorgóorlu ci topp yàlla ngir ëllëg yàlla terelee ñu furi yooyu nekk ci biir aljanna nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala ñi mu ko dencal mooy ibadihi al muminuun mooy jaamam ñi nga xam ne dañ koo gëm ba pare delluwaat ci moom waaye yemul ci loolu kéemtaan yi yàlla defaat ci gàncax yi waaye it suñu feebaree moom la ñuy fajowaat maanaam suñu xiifee moom la ñuy lekk suñu sonnee moom la ñuy daloo waaye tamit suñu feebaree moom la ñuy fajowaat kon yàlla subhaanahu wa taala dafa yéwénal suñu dund lu bëree bëri jaare ko ci gàncax yi ñuy lekk waaye yéwénal tamit suñu wérgu yaram suñ ko amee maanaam wéradi suñ ko amee ñu daal di koy fajoo ci garab yii ba tey ci façon yu fasantikoo nag soo demee ci médecine moderne da ngay fekk soo demee ci médecine traditionnelle da ngay fekk ba tey ci garab yooyu rek la ñuy jëfandikoo léegi nag li koy waral mooy yàlla subhaanahu wa taala dafa jël garab yi mu def ko mu nekk loo xam ne doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo ci di ko lekk waaye mu defaat ci li leen di faj ci bi iznillah yàlla defaat ko ci garab yi moo tax ñuy wax ne bépp bërëb bu mu mën a doon waa bërëb boobu garab ya fa sax ñoom ñooy yi gën a gaaw ci di leen fajal seen jàngoro kéemtaan bu rëy da ngay dem ci dëkk gis fa xeetu gàncax yoo xam ne beneen dëkk danga fay dem doo ko fa gis te fekk dëkk boobu seenu xeetu tawat jàngoro yooyu maanaam garab yooyu moom moo koy faj ci bi iznillah kon loolu liñ ciy jàngee mooy yàlla suñu borom dafa séddale mbir yi lenn lu ci nekk mooy ni yenent yàlla Muusa waxoon rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu summa hada sama borom mooy ki nga xam ne lenn lu ci nekk fa mu war a tege da ko faa teg daa di orienté lenn lu ci nekk léegi nag la mu orienté imma shakiran wa imma kafura moo xam ndax fa la yàlla orienté da nga fay jaar wala da ngay jaar ca sofaan wa dal nañ ci yàlla musal kon li lañ leen indiloon ci gàttal ci xéewal ak
tawfiq bi nga xam ne borom bi defal nañ ko ci gàncax yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo te it li gën a bëri ci ñun duñ ko settantal duñ ci bàyyi xel duñu seetlu xéewal yi nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala defal nañ ko foofu te it xéewal yi ñu yàlla defal ci gàncax yi moom la ñuy xaaree ëllëg buñ duggee suñu biir bàmmeel moom la ñuy xaaree ëllëg bu ñu dajeeg moom yàlla nañu yàlla boole ci ña muy xéewale mu musal ñu ci ña waa sofaan wa wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina muhammad wa alihi wa sallam